Salam TV. mooy bàkk ba. Salam TV. lépp luy actualité mbaa société. Salam TV. politique people revue de presse. wala diine adresse bi daal benn la. Salam TV. dina leen jox bis bu yàlla sàkk. ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. masalaam comme ni leen ko waxee rek assemblée générale mouvement dooleel Mbaye Dione tey nag ñu toog ak kenn koo xamante ne ku wax Mbaye Dione wax Mbaye Sarr donc vraiment Mbaye Sarr ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Salam di nuyu téléspectateur u Salam TV di leen ziara di leen sargal di leen ñaanal jàmm fu ñu nekk ñaan yàlla defal ñu ko ñun itam waaw. tey monsieur le maire ndaje bi tey lan nga yëg tey ci bés bi. waaw tey nag wax fa dëgg yàlla mbégte bu rëy rëy neexul a xayma li tax neexul a xayma nag mooy jubluwaay bi solo ndaje mi. Ngoundiane dafa nekk benn dëkk bu ndaw ci Sénégal mais li tubaab di wax pleine d'histoire mu am histoire yu bari yoo xamante ne même ci administration sénégalaise Ngoundiane def ci am solo bi ma ciy junj rek mooy tey li ñuy tuddee décentralisation bi ñuy créer li ñuy wax ay collectivité territoriale tudde ko ay communauté rurale Ngoundiane dafa bokk ci dëkk yi ñu ko njëkk a expérimenté Sénégal en 1972 waaye bi école française di ñëw Sénégal Ngoundiane dafa bokk ci dëkk yu njëkk am école française au Sénégal ñi ngi koy remonté depuis les années 1919 ñi naan 1918 la Ngoundiane njëkk am une école mais loolu yëpp dafa mel ni Ngoundiane mosu ci profito li tax Ngoundiane mosu ci profito dañu nekk ci système boo xamante ne c'est un système démocratique boo xamante ne dafay am ay représentation kuréel yi dañ leen di tànn am ay nit yu ñuy tànn ñu dem teew feneen ñu tànn ci ñeneen ci tànn ñeneen ba ñu keroog bi ñuy àgg ci président de la république Ngoundiane nag ci système boobu Ngoundiane mosu ci gis boppam lii ñuy tuddee député te ñu jublu ci élection yi ci fan yu néew bu ma juumulee élection yi ñuy dem mooy nekk la 15e législature bu Sénégal maanaam bii mooy nekk fukkeelu yoon ak juróom yi Sénégal di fal ay député te benn doomu Ngoundiane mosul teg tànkam assemblée nationale en tant que député ku fa dugg sa liggéey moo la fa yóbbu wala nga nekk ku ñëw seetaan si loolu nag ñu am opportunité bu rëy ci élection yi di ñëw am benn doomu Ngoundiane boo xamante ne mi ngi tudd Mbaye Dione waa Ngoundiane xam ko lool nag mu nekk maire Ngoundiane depuis 2009 mu am liggéey bu rëy bu mu def biir Ngoundiane ñu wóolu ko jàpp ne li mu def Ngoundiane jot na nag pour Sénégal xam ko jot na aussi pour li mu deful Ngoundiane te ñu yaakaar ne war na mën a àgg ci kaw ay mébét yoo xamante ne ay mébétu Ngoundiane la te commune bi attanu ko war na mën a àgg ci yow jot na doomu Ngoundiane nag am ku koy àggale loolu ci kaw loolu nag ñu ciy woo Ngoundiane yëpp ñu xam ne li xew nii nekkatul politique pour ñun ci Ngoundiane nekkatul ay parparloo pour ñun ci Ngoundiane moo soxla am doomam bu nekk assemblée nationale tey nag mu am chance mu tombe ci Mbaye Dione ñu bëgg Ngoundiane yëpp jàpp ci loolu buñ ci jàppee ba pare bu leen neexee ku nekk na delluwaat ci parteem doxal li muy doxal mais nañu fexe ba ci histoire u Sénégal ñu ne Ngoundiane a eu son premier député en 2024 lii rek la ñuy ñaan Ngoundiane bëriwul góor ak jigéen mag ak ndaw bu le 17 novembre jotee bu kenn des na ñëpp ñëw voter la coalition jàmm ak njëriñ dirigée par le président Amadou Ba Mbaye Dione nekk le 5e sur la liste nationale lii rek lañ leen di ñaan di leen jaajëfal. nga wax Mbaye 5e liste nationale. waaw kon donc bi yoon dañuy génn Ngoundiane aussi jéem a xool naka ngeen war a defee pour au niveau national rawatina au niveau départemental. effectivement dañuy génn au niveau national te loolu aussi warul bett benn doomu Ngoundiane parce que lu mat fukki at ci ginnaaw lu jiitu 2017 Ngoundiane waa yu bëri dañ doon wax Mbaye Dione defal sa liste pour dem assemblée nationale 2017 mu am fu mu jaar def tout le département de Thiès def pratiquement toute la région de Thiès yàlla def loolu antuwul mu metti woon doomu Ngoundiane ñu bëri mere ko ambition boobu mu amoon nag mu ngi ko doon ñoral
ba ci 2024 bii ñu nekk mu amoon ambition 2024 bii itam présenter liste boppam yàlla ñëw ak ay dogalam mu mel ni yoon bi sax dafa nekk yoon boo xam ne moo gën a gaaw waaye nag donte yoon boo bii ñu am nii nu mu gën a gaawee du tere yéene bu ñu amoon wër Sénégal wër région Thiès wër département de Thiès yéene boobu dinañ ko fësal fépp fu Mbaye Dione mën a dem ci biir Sénégal ànd ko ak Amadou Ba dina ko def waaye fépp fu mën a dem dans la région de Thiès incha allah dina ko def waaye nag honneur bi mi ngi biir Ngoundiane nag lay ëpp fu muy nekk parce que bu gañe woon fépp nag te gañewul Ngoundiane day mel ni ceeb bu amul xorom bëgg nañu gañe fépp nag mais nañu njëkk a gañe Ngoundiane ba pare doog cee teg Tassette doog cee teg Toubatoul doog cee teg Ndiayène Sira doog cee teg Thiénaba département Thiès yëpp ak ville Thiès yëpp. mu mel ni bu doon ci fecc la ñu ne Mbaye kuy neex a tegal lay doon ndax mu mel ni dèjà dëkk yooyu nga wax yëpp Mbaye amoon na fa benn tànk. waaw xam nga nag tubaab dafay wax ne qui voyage loin ménage tôt sa monture su fekkee da nga bëgg xëy ne da ngay tukki te da ngay dem fu sori da ngay teel a waaj defar say sac balaa fajar bu ko defee bu fajaree rek nga mën a teel a dem Mbaye nag bi mu duggee ci politique dafa mës a wax ne dama bëgg fi doomu sénégalais yi àgg ci politique man ma àgg foofu boo demee Ngoundiane dafa doon wax ne man dugguma ci politique pour yem croisement Ngoundiane boobu nag ay kii la rek ay kaf la parce que suñu maam yi ndeysaan seen politique weesuwul woon li ñuy tuddee croisement Ngoundiane pour ñoom bu ñu àggee cene ba rek àgg nañ fu nekk léegi nag wax dëgg fa yàlla dafa jot te jot na te Ngoundiane waaye xam nañ ne jot na parce que waxuma la Mbaye Dione ci fi mu nekk nii mais beneen doomu Ngoundiane boo jël ci parti politique bu mu mën a nekk mi ngi xëccoo léegi bokk ci ñiy diriger parti politique yooyu donc vraiment le fait que Mbaye Dione tegoon tànk fu nekk ci li wër département bi lii la doon waajal. mu mel ni kon li ñuy mujjee rek mooy ñi amoon frustration ndax yaakaar ne Mbaye amul yeneen ambition kon ñooñu ñëpp jàpp nga ne kon léegi même ku la ñu wowul sax dina ñëw. waaw am na ci ñoo xamante ne dañu merewoon Mbaye Dione parce que fiñ ko doon xaar Mbaye yéex na fa agsi am na ci ñoo xam ne ñëwal nañ seen bopp bi ñu yëgee li am nii ndax kontaan mais am na ñoo xamante ne nag jàpp naa ne foog Mbaye Dione woo leen foog Mbaye Dione wax ak ñoom. waaw te loolu aussi du tardé am na ñu mu tàmbale woo ñu di sax am na ñu tàmbale woo comme li ma la wax rek yëf yi nekkatul yëfu Mbaye Dione yëfu Ngoundiane kese la ñuy woo doomu Ngoundiane yëpp encore une fois ñu jàpp ci loolu vraiment di la remercier yow Salam parce que fi nga jóge sori na lii mooy wane ne li nga doon wax démb firndeel nga ko tey te jàpp naa ne ci ñooñu frustré woon ba ñëwal seen bopp ci ñooñu nga bokk yow tamit taw di la remercier bu baax a baax jërëjëf merci beaucoup merci beaucoup voilà jërëjëf mu nekk rek monsieur le maire Mbaye Sarr xam ne moom itam ko wax Mbaye Dione da nga wax Mbaye Sarr vraiment nit ku baax nit ku bëgg Ngoundiane nit ku bëri jàmm aussi kon mbokk yi dégg ngeen rek li fi ruusee tey rek fii ci Fass centre socioculturel bu Fass mu nekk rek loo xamante ne vraiment ndaje bu am solo la ñuy waajal élection yoo xamante ne ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yëg ci jàmm ak salaam ñu campagne ci jàmm ak salaam ñu jeexal ko ci jàmm ak salaam kon mbokk yi ñu joxat leen dig daje rek ci beneen jotaay ci Sir Salam TV asalaamaaleykum